Jambambe Yaasin Jaal Jaaloy Mbambe Yaasin Jaal Jambambe sallallahu jéeri ji ak Yaasin wala salu Yaasin bu àndoon si nji ji ak boobu moom bëgg nañ nga jàngal ñu ko ci kanam. xel dem noonu lan moo tax ngeen bàyyi ko da nga ne jàpp ni doxatul wala pirate bi. dafa doxatul ak pirate bi ak kale yi ak bande boo ci sonnee da nga ciy sonn ba ñu génne ko léegi suñ ko génnee léegi nit dugal ko ci ab nekk pirate ci lu mat 1000 exemplaire daal di koy génne jaay ko jënd ci benn cassette dem def ci 1000 exemplaire génne di ko jaay ci wàll macha allah ci wàllum njàng moom la ñuy continuer koor gi gis nañ plateau yi am ci télévision yi yow Sen TV lan la xamee koor gu nekk ci ngay dem lan moo tax doo dem TFM da nga am contrat ak Sen TV wala da nga gën a jublu waa. awma contrat nag ak Sen TV. mais lu tax doo dem TFM kon. TFM it dara tërëwuma faa dem. lu dul yenn saa yi dañuy am contretemps. kese. waaye man télé yëpp laay dem. même ci biir koor gi balaa koor gi jug ñu defale benn programme nga xam si ne bis bi tey ak saa mooy jàng TFM loolu sax duñ ko def. waaw xam nga nit liggéey dafa am ay yoon. liggéey dafa am yoon. te koor gi bu jubee Sen TV man sama télé la. donte maa ngi fii ci kër gi wala Ndakaaru sa kër Sen TV lay jàpp. TFM dana lay invité. danañ may invité. waaye bu koor bi jubee day fekk Bougane xëy na jëkk maa contacté ba mu wax ko sama kàddu te góor amul lu dul kàddu léegi ñoom bu ñu la njëkkee contacté dañ naan la kon bul dem TFM ci biir koor gi déedéet kenn du ma wax bul de ndax li bokk yi wax rek contrat moom foo ko amul dara tënku la dara tënku la xëy na bis yi TFM di bëgg ak bis yi nga xamante ni moom laa war a dem Sen TV dafay daje wala mu jege yoo ba xëy na loolu mooy dem tënk bi waaye dem TFM ak dem Sen TV man yëpp a yem ci man ndax télé yëpp télé réew mi leen télé doomi réew mi leen te ñi seetaan foofu ñëpp suñuy soppe lañ suñuy wëllër lañ ndax dooy am yeneen contact yoo xam ne si yeneen télé lay jógee ci ji jamono yi nga xamante ne dañu nekk ci biir weer Ramadan buñ koy jóg ndax da nga amaat yeneen contact yoo xam ne yeneen télé lay doon ba tax doo mën a dem ngay dem Sen TV day wala day tombeek muy tombeek heure Sen TV yi bés yi la Sen TV yi soxla mooy tax doo mën a dem ci télé yooyu wala am da nga dul jot ñoom seen i contact waaw yenn saa yi nag contact yi TV wala Lamp Fall wala yenn saa yi nag contact yi dafay xaw a jafe yenn saa yi it télé yi yenn saa yi démarche bi ñu war a def ba jot ci ak saa bu leen ci fekk waaw parce que en télévision am na ko war a chargé communication am koo xamante ni moo war a chargé wu les relations aussi relatives yi nga xamante ni les relations de l'extérieur mu mën a contacter ñooñu ñëpp xëy na loolu aussi day am manquement ci ñoom problème producteur waaw problème producteur te man tamit sama téléphone rek laa yor damay jàngi su ma ñëwee dama koy fay di noppalu benn certain moment dégg nga xamante ni jamono bi ñu may jot xëy na day fekk ma joxe sama kàddu ba pare wala ñu woo ma aussi fekk sama téléphone fay may noppalu duñ ma jot mais Bougane moom dana def ay démarches seet ay buntu yu mu jaar donc sama téléphone fay na nañ fexe ba ndaw dikk ba egg sama kër ñoo Bougane da leen koy jaral ñoom nee na ma woo ko jox la ko léegi mu woo ko jox ma ko ñu wax ma wax ba ñu tënk suñuy kàddu ma bind loolu jeex na dama daal di wéy ca loolu da ngay jàng fii ba bitim réew yëpp ndax mën nga ñoo wax ñaata réew nga dem te xasida yóbbu la fa bu fekkee mën nañ koo xam waaw juróom-ñaar fukki réew ak juróom-ñaar dem naa ci 77 réew dem naa fa fii nii ba fi suuf si yam waaw maxrajal baxrayni yi ngay yëg ci réew mi lotte xeyaat ñi yëpp dem naa ci embouchure Allah yëpp dem naa ci ba nante ndox yi teg te bépp boo ci taxaw naa fa it jàng muxaddamaatul am daax fu ma ci dem taxaw naa fa jàng muxaddamaatul am daax ba mu jeex amul réew moo dem te jàng xasida yóbbu la déedéet réew moo mos a dem jàng xasaay it moom fa mu yóbbu waaye mosuma dem ci réew di jënd marchandise wala jaay dama fa yóbbu wala jëndante ban réew nga si mos a dem ba jàng ba yëg ni jàng tey jii moom maanaam kontaan nga ci ñëw gi nga ñëw fii ngir xasida maanaam yëg-yëg Makkatal Mukarrama Allah akbar bis bi ma jëkkee dema Makkatal Mukarrama ñu taxaw Arafata ma jàng muxaddamaatul am daax mu jeex takk ci Arafata
ba noppi ñi ma nekkaloon ma yàlla may ma xéewal ma mën a jënd ñam yi berndeel leen tibb suuf si fi ma toogoon fi ma taxawoon di jàng mu xaddamaat ni dama ko yóbbaale bu ma faatoo ñu robaale ma ko ba tey mi ngi ma yor allah akbar waaw kon suñu ak sa sàmm saa su yéegee avion rek xasida ko yéegal waaw loolu moom moo ci nekk léegi ñu ñëw ci lu jëm ci wàllum réew mi nag xam naa xasida yi sax duñ ci bëgg a génnee nii waaye comme temps la ñu yor réew mi ak ni muy doxee fan yi gis nan mbir mu demee nii mbirum coronavirus bi gëm nga ko yow virus bi wax dëgg yàlla ci sama xol man gëwuma est-ce que gëmoo ko moo tax doo takk masque doo def daal damay takk masque am na la moo tax takk masque ndigal sëñ bi waaw takk masque ndigalu sëñ bi ndax sëñ bi moom ñun sëñ Tuubaa rek lañ ñàkk waaw laa taf alo so en xëy des ni fale ñu sàttu ci xabaru si lan moo tax gëmoo ko ci sa xol kon waaw parce que dama gisul benn réaction bu may montré ni kii réalité effectivement bëri ci morom moom partout dans le monde aussi kon suñu ak saa day firndeel que ni li nga wax nii du nekku ni intellectuel rek ñoo mën a xam yëfi ni muy doxee jànkatu xasida yi doo nga daal yi ñëpp am nañ ay xelte boo leen waxee loo xamante ni naka suñu noonu danoon ko xamal seen bopp intellectuel moom amul loolu c'est faux ah bon intellectuel amul parce que ku jàngul te am xel sax yaa ëpp niveau intellectuel waaw parce que mbir yi nekkul ci jàng waaw mbir yi ci xel la nekk te suñu borom mooy joxe xel allah akbar la wax ju wér mbir yi ci xel la nekk te suñu borom mooy joxe xel nit dana jàng ba yëy ay kayit yu bari te xelam di lënt lu ko war ak lu mu war a def ak lu ko warul ak lu mu war a nekk ak lu mu war a xam ak lu mu war a xam te nit dana ñàkk jàng xam li mu war a def xam li mu war a xam fi mu war a toog xam li mu war a séq ak adduna bi ak ni mu ko war a jooyante ndax gëm nga nit ñi ni kon tubaab bi ñoo créé mbir mi pour bëgg a jaxase adduna bi waaw dañ koo créé rek intellectuel tubaab bi ñoo ko créé pour suufeel ku jàngul waaye ku jàngul te amum xel waaw mën ngaa sax am réew mën ngaa suuxal ku jàng léegi coronavirus bi moom jàpp nga gëm nga ni moom ay politique lu yéen teg la waaw loolu ba tey mënuma cee am ay leeral yu leer waaye daal adduna bi yëpp gis nañ ni ñuy doxe fenn fu ci nekk nit a nga fa taxaw di wane ni di wane ñàkk àndam ci coronavirus bi nit ñëpp ñoo ngi génn di wane seen ñàkk ànd ci ñàkk ànd gën ci ñàkk ànd wax dëgg yàlla waaye man nag awma ci xam-xam bu bari doxalin ak politique bu réew mi ndax am nga ci benn gis-gis boo xamante ni convaincre na la waaw wax dëgg yàlla doxalinu réew mi moom dama ciy maandu fii mu toll nii lu tax waaw ndax man ñu yor réew mi di ko doxal yàlla dafa dogal xëy na sama xam-xam ak sama xel ak sama xalaat dëppoowul ak seen yos moo tax ma maandu ci mu ne kon ci nga sukkandiku woon ba wax ci ne yéen a ngi kii Ablaye Wade ndaxte 2012 dama déglu dimanche la ñu def élection 2012 ñu fal Macky Sall lundi midi may déglu Lam Fall FM seen journal dama xamul fàttaliku nga xam fàttalikoo ma dégg la yow ak sa Samb ci bopp ma déglu la man ci journal bi nga ni yéen waa Sénégal na ngeen xam ni Abdoulaye Wade mii di taalibe Sëñ Tuubaa fexe ngeen ba jëlee ko fi waaye da ngeen ko rëccu ba ci gu nar a kàmm te man maa leen ko wax man sa jëmm bopp yow laa dégg ngay wax lii ci rajo bi ci Lam Fall FM ci lënd bi nga xamante ni mooy ci lan fale Macky Sall loolu ba nga koy wax loo gisoon la wala loo yëgoon la wala da ngaa jàppoon ni rek taalibe Sëñ Tuubaa moo gën ci réew mi. ndax fàttaliku nga ko sax. fàttaliku naa ko bu baax. loolu maa ngi ko wax ci jumaa ji. ci buntu kër Serigne Fallou Mbacké. vidéo yi mu ngi ci biir. YouTube bi. ak internet bi. soo ko tàppee woon da nga ko gis. effectivement loolu bi ma koy wax. teguma ko ci ni taalibe Sëñ Tuubaa moo baax ci réew mi. teguma ko ci it ci folli gi ñu ko folli. ndax Abdoulaye Wade war naa falu war naa folleeku. ndax nit day falu day folleeku. dëgg la. ku fal da nga fal ko bis ku xew-xewi bis ku mën télé bis am ñàkk mooy dafa sës yi la barab foofu ne day fa séentu la fa sës dégg nga waaye fi ma ko tegoon mooy moom yàlla daf koo defal xam-xam bu bari waaw xam-xamu réew xam-xamu yor ko ba noppi yàlla defal ko fit wu bari ndax xam-xam lu mu bari bari te fit gungewu ko borom du ko jëfandikoo du ko jariñoo ba noppi it mu am yërmande xam nga xam-xam ak fit ak yërmande bu ñu àndee lu ñu mënta defar amul ma gis yooyu nag ci jëmmam xàmmee ko bu baax a baax ma gis ni ki ñu ko wecceel
moom moo ko ëpp yooyu yëpp moo ko ëpp xam-xam moo ko ëpp fit moo ko ëpp yërmande looloo tax xam nga wax loolu léegi ba nga ko waxee 2012 ñu dem ba 2021 tey ji daanaka lu jege juróom-ñaari at wala lu jege fukki at la nga waxoon am nii après léegi ban gis-gis nga amaat ci li ngi nii lii ma waxoon tey yàlla def na ko ban yëgee nga ci amaat. dara du ma toog sax ba di ci wax damaa xam ne la ma waxoon man fu leer laa ko tegoon waaw waaw histoire jox na la dëgg tey. histoire jox na ma dëgg te lu mu guddi ak lu mu gën a yàgg damay gën a am dëgg insha allah naa wax lu mu gën a yàgg damay am dëgg insha allah si ak sa diggante Abdoulaye Wade gis nañ mu benn jour mu recevoir la ci këram defe naa Ndakaaru la xawma Paris relation bi nan la commencé ak nan la doxalee ci lum sosoo. Abdoulaye Wade sama diggante ak moom relation bi mi ngi tàmbalee ci Sëñ Touba ndax dama gis mu def geste boo xamante ne nii c'est la première fois ma gis ko ñu def ko un président de la République élu au suffrage universel def ko jël doomi Sëñ Touba teg si kaw toog si suuf est-ce que te grade yëpp président de la République moo si gën a fort wallaahi mu jël Sëñ Touba teg ci kaw fa boppam teg si suuf keroog laa ko jàpp tey jii te duma ko bàyyi ba bis penc moom rek ba bis penc moo Abdoulaye loolu ma Wade faraat ak keneen di Abdoulaye Wade rek ak ku mu fi teg sëñ ak saa xam naa li ñu desee ci temps bariwul ndaxte waxtu waa ngi bëgg a jeex waaye xam naa di ñu wax rek ci sa vie personnelle sa façon dundin ndax ak saa nit la koo xamante ni moom am na yeneen yoo xamante ni mi ngi ci yëngu ci lu jëm ci doxalinu àdduna yi comme lu jëmee ci réseaux sociaux yi wala télévision yi maanaam ndax am nga yoo ci jëfandikoo. aw ma sax YouTube wala TikTok amoon naa TikTok nag daan ko seetaan waaw waaye dafa am benn bis ma koy seetaan waaw bañ noddu fajar loolu metti ma lool naqari ma torop ma dindi ko looloon seetaan booba. TikTok mooy film yi xale yi di defar rek waaw waaw. am ñu am ree ji nekk ceeb xeet jommi noonu ma yor téléphone bi di ko seetaan rek ba dégg ñu nodd loolu naqari ma dindi ko ci téléphone bi yeneen yi ci àdduna loo ci seetaan comme football wala. wax dëgg yàlla man ba ma nekkee xale ba fii ma toll nii musuma football musuma déglu musique musuma ko defit musuma baale it musuma doxaani it musuma am ab gelit adduna bépp nga may dégg ak jigéen ñi musuma cee doxaan kenn wala di ci bëggantee kenn musula am ba fi ma toog nii adduna bi yëpp ñaari jigéen laa ci xam muy sama soxna est-ce que. ku mu doon nag man nga ko wax ku mu doon ci adduna bi koo xamante ni mus naa laa wax bëgg naa la wala ma doxaan la mën ngaa dénoncé woote ca téléphone yi wax ko amul ba fi mu toog musuma football yi musuma dem ci làmb musuma dem ci fu ñuy baale musuma ko defee teg ci baal musul am ba fi ma toll nii musuma dem ci làmb leen daal moo doonoon sama saytaane ak sabar daanaa ko seetaane toog ca gannaaw di saan sabar ga wala ma dem ci course moom sama saytaane la woon course fas yi. fasu course waaw damaa am sax fas boo xamante ni damaa jënd suukar sax di ko yot fas wa waaw màngalaa est-ce que loolu yéeme na moom. bëgg fasu course waaye yooyu ñuy def yëpp ay internet ak Instagram ak yooyu yëpp am wax dëgg yàlla Akassa kan mooy idolam. waaw kuy idolu Akassa. man nag sama idole dëgg Serigne Saliou Mbacké la mooy sa idole. digganteeg Sëñ Saliou waaw bëgg nañ cee xam tuuti rek ndax dafa mel ni dañ fekk nañ sa kër waaw yi ay photo Sëñ Saliou ak itam ku nekk xam na itam lu bari looy wax ci Sëñ Saliou nga koy waat dafa am foo jaar ci ak moom wala dangaa nekkoon ci ay loxom damaa newoon ci ay loxoom ndax bëgguma wax ni safaan bi damaa nekkoon ci ay loxoom waaye Sëñ Saliou maa ngi ko xam 1980 ndax 1981 laa jébbalu ci sëñ Abdou Khadir Mbacke bi may jébbalu ma sëñ Abdou Khadir ca Louga que sëñ Baara mi ngi toog ak sëñ Abdou Aziz moom sëñ Baara Mbacke mii sëñ Abdou Aziz ma wax ni may jébbalu sëñ Abdou Khadir dindi ñeenti téeméer jox ma ni ma na nga ñëw Touba ñeenti téeméer yooyu ma denc ko ba ci laa paas ñëw Touba yooru ajuma mu génn sëñ Abdou Khadir di siyaare si jumaa ji noonu mu daan def bi mu siyaaree ba dëpp ma daal di koy nuyu ni ko man la
donc ba jébbaloo woon te Louga maa ñëwoon doon la seet si waaw góor waaw góor daal di may boole ku ñox sëñ Jiir Touré ma ko jox wutal ko ndékki nga di ma wutal ndékki ma toog waaye lu jiitu loolu sëñ Saaliwu maa ngi ko xam ci këram gii fekk mu sol baxa comme nii sol turki bi ak tubéy ji rek def tànk nañ yor booli boo xamante ni doomu kubéeru ci nii ñu mag yi moo tax ne ma ñëw mu ubbi ko ni ma xewlu est-ce que ma ko sëñ Saaliwu laa bëggoon ni siyaare non waaw xewlu ba nag te fekk boobu mu booba xamewu ma ndax booba benn photo rek la am ñu photo bi mu teg kaala gi ci kaw boppam waaye li ñu gën a boole dafa am benn bis sëñ Mourou Mamoun ñan yàlla yàlla yokk gërëm te bàyyi ko fi nuyoo leen maag noonu ñu ko ak saa bi xale la waaye borom pas-pas la ma dellu si waat fa yor dàll dongo yi ay dàll yoo xamante ne nii samay soppe ñoo dajale woon seen xaalis jox na ko muy tolloo ñeent fukki junni ak juróom ma denc ko ci suufu tàpp bi may jullee ma xalaat ci ni ñii de bëgg gi ñu ma bëgg seen Tuubaa rek a tax kon de wuruma lekk xaalis bi war naa leen ko defal fu ñuy dolli ko ak fu ñuy yokkoo ma daal di leen di woowaat neen xaalis bi de damaa bëggoon ñu dolli ko ba mu bari ñu yut ko Sëriñ Saaliwu laaj ko ndigal ba xam mbooloo mi ngeen tudde soppe yi luñ koy def lu ñu ci jox ndigal rek ñu def ko ñu dajale xaalis bi ba mu bari ma ne nañ ko jënde ay dàll ñu jënde ko ay dàll ma indi di ko jox fekk muy àllara ba mu fatu ma wax ko sëñ Mourou Mamoun li ma nuyu sëñ Mourou Mamoun daal sëñ Mourou Mamoun ni ma sëñ bi de fatu na waaye baal ma wax ko ne ko yow la rek mu jowaat ca biir sëñ Mourou Mamoun ni ko ak saa day fi ñëw indi fi woon fi ay dàll bëggoon laa gis nee naa ko it fatu nga tey laa àllarba ma daal ni ko nee ko na ñëw moom rek mu daal di ñëw man rek nuyoo ba ma nuyoo ma ne ko ah Mbàkke ñi ma àndal de ñoom bu ñu la gisul xam naa ni seen yaakaar mën naa tas adduna ak alaaxira kon li bay boo ñu ubbi bunt yëpp ndax man du ma tas yaakaar yi kenn ak dañ leen ubbil te ñëw fekk bari wuñu woon nañ toll si ñaar fukki nit wala ñaar fukk ak juróom ñu ñëw toog siyaare ko ba dindi dàll yi jox ko bis boobu dafa làmb koosal ni dindi ab leetar fa benn dàll teg ko ci kaw li ma leetar bii de xel comme la jóge bi tawat dàll yi daal ni ma suñu ab laata ma ko jëkk a jox ak café ak saabu fekk ma gane ji woon ko fee ceet boobaa beral mu àbb ma sama mbaar ko ni ma damaa bëgg nga abal ma jox ko waaye mu def ci nes tuut ñu indi mbaar bi def ci suukar ak café ak ay dàll yu mel nii dàll wooyu mu yoroon dañ koo dagg mu séddale ko xam nga su keroog booba la sunu diggante tàmbali mu am ak cofeel ci man tamit ma am ak yëg ci moom ak cofeel goo xamante ni am na ab tàmbali waaye amul fu mu yem macha allah dàll yooyu ma laaj ko ci ndigal mu jox ñu ndigal ca mbooloo moom tuddee ko Miftaahu Sanada ma ne ko ndax dooma ci dolli daal di donga yi mu daal di jëlaat bindukaay ba def Miftaahu Sanada daal di donga yi ma jox ko jëwriñ ju ñuy wax Abdou Fatah Njaay li ngi fii ci marché bi di jaay léegi téléphone ay téléphone yooyu Abdou Fatah Njaay war na léegi da ngeen ko war a xam doom bi bàyyi daara am Njaay mi nekk ci daral gi ma dindi këyit wa jox ko fal ko jëwriñ jënd mu ne ko kon liggéey bi am am na solo daal di ndongo yi sama digganteeg sëñ Saliou daal noonu la daal di ndongo yi ak ndongo yi moo ëpp li mu ko def waaye li ko gën a yokk nag mooy pas-pas bi ma gis mu am ko ci yàlla ragal gi mu ragal suñu borom yàlla suñu borom subhanahu wa taala pas-pas boobu daal moo ma gën a bilimbaale ci sëñ Saliou waaw sëñ ak sa bu ñu fi jógee xam naa bu ñu toppee waxtaan bu ñu fi jógee waaye am na ñaari question yoo xam ne dama la ko bëgg a laaj rek ñu tëjee ko Samba ak sa lan lay gis nga xamante ni moom loolu daal bu ko gisee rek day am lu ko metti lool ba yëg ni moom li am na lu ko metti ci àdduna bi moo xam lu mu mën di doon nag nga xam ne daal yow li bëggoon nga tey ji ñu jëlee ko ci àdduna bi bëggatoo koo gis loolu daal mooy lu naqar yàlla rek man lu naqar yàlla lu neen naqari na ma léegi li lay gën a neex nag lu mu doon moom lépp loo xamante ne nii ndigalu suñu borom la ak jàmm àdduna ak jàmmi alaaxira man loolu neex na kan nga gën a bëgg a toogal ci àdduna bi jamono ji ñu toll fi ñu toll nii wax dëgg yàlla laaj nga ma laaj bu yéeme bu doy waar
waaye man murid laa. ah waaw te man kenn rek a for ci man. waaw muy sëñ Touba. wallaay te kooku suñu Muntaxa Mbàkke. sëñ Mountakha leer na nañ sëñ ak sa émission jeex na ñu jox la nga tàggatoo ak suñu internet yi xanaa nga yëkkati ñun tuuti xaside rek balaa ñuy kii. balaa ñu kii xasida bi am na loo xam ne bëggoon na ko laaj rek. sa diggante ak sëñ Moustapha Massamba ñu di la ko jaale. waaw ñu la koy jaale bu baax. waa kër sëñ Massamba yi junj nga ko sax ci biir wax ji bi ngay door a commencé ci njàng mi mu mel ne dañ la da nga leen seen njàng mi sax yaa ko daan jàng seen baas beeg yooyu sa diggante ak sëñ Moustapha Massamba ci ay kaddu yoo xam ne ñu seede ginnaaw bu ñu génne àdduna ñu di la ko jaale. waaw loolu bëgg naa ci lool. suñu Moustapha Massamba dafa nekk sama waajur. bu ñu ay sëriñ ak ay taalibe sax. waaye sama waajur la. ndeysaan. ni mu juree sëñ Mahmoudane. jure ko sëñ Ahmadou. ak ñi ci des. noonu la ñu juree. macha allah. ndax lu ñuy digal doom. ak lu ñuy wax doom rek. wax na ma ko. yoon bu ñuy teg doom rek teg na ma fa. wutal ma jom. wutal ma fulla. wutal ma ngor. wutal ma fit. wutal ma ñeme wutal ma nangu liggéey. ba fi mu toll nii su ma gisoon liggéey tey. su bët setee damay xëy liggéey. te loolu ci moom laa ko jàngee. mu nekk sama xarit nekk sama sëriñ. 1979 la ma jël ni ma yow maay sa sëriñ. est-ce que. te boobu Sëñ Abdou Khadir jëbul naa Sëñ Abdou Khadir. waaye du tee saa su nekk. man ma yow maa ci sëriñ. Sëñ Abdou Khadir day saa mag waaye maa ci sëriñ. ndeysaan. waaw dégg nga ba yàlla dogal am na bis boo xamante ni sax dama daan def damay woor. dama daan woor ajjuma ju yàlla sàkk jamono yooyu. ajjuma ju yàlla sàkk rek. dama koy woor. te suñu Moustapha dafa bëggoon julli si ci jumaa ji. ba muy man lépp. ajjuma ju nekk moom day julli si jumaa ji. bu jullee ba noppi nag day ñibbi si kër gi. man nag su ma musaani julli ba noppi damay tase moom nuyu ko. door a jàll ci barab yi siyaare ni ma daan siyaare. door a ñibbi si kër gi. booba maa ngi dëkk Mbal. waaye benn bis mu daal ni ma. maa bëggoon boo julleetee ba noppi. nga ñëw añ si ak moom. est-ce que. ma ñëw añ si ak moom. fekk na booba damaa woor. yaa ngi woor. mu daal di may indil booli xewal. bi. ma daal di raxasu. daal di xewal. dafa ko ca xool bi ma añee ba suur daal di ko koy wax. mu nettali ma fa xisa boo xamante ne ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. radiyallaahu anhu ci la ko nettalee. ni ma dafa am taalibeem boo xamante ni dafa ñëw ci moom bis. woor. mu dindi aw ñam jox ko. taalibe ba gàntal. mu ne ko moo ne fasaloon naa la ci loo xamante ne nii li ngay am ci sa koor gi li ngay am ci boo xewlu woon moo ko yëpp lool waaw. man ko Mbàkke man tamit bi ma ko joxee rek te am ci yéene. waaw donte fas nga wala fasoo yi. man bi ma ko joxee te am ci yéene rek. laa daal di jàpp ne su ma ko xewloo. moo ëpp doole foofu li may am ci. koor gi ndax koor gi sama coobare bopp rek. macha allah ci laa ko jëlee ak xadima waaye sama wëllale la. moo ma jëkk a yóbbu Màkkatal Mukarram. waaw woo ma ca Ndakaaru. ni ma foo ne mel ni ko maa ngi Ndakaaru mun ma foofu laa ko soxlaa. dinaa yónni Yoro Fall. mu indil la paasu Màkka. nga dem siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. bi ma ko waxee sëñ Saliou Mbacke sëñ Saliou dafa jóg ni ma Moustapha Massamba de loolu man la ko defal. waaw waaye nag yàlla na ko yàlla fay. sëñ Saliou Mbacke lii la ma ca macha allah tegal. waaye nit ku baax. sëñ Moustapha. macha allah nit ku nangoo liggéey la. macha allah nit ku xam adduna la. nit ku fonk nitam la. nit ku am yërmande. ci doomu aadama la. ba fu ma doon liggéeyee foofee ca Ndakaaru. Almadi waaw ca Almadi. sax fekk na ma fa. ca sama place. booba place bi maa ngi ko jëndee ñeenti juróom-ñetti téeméer. ci jamono jooju. waaw mën naa ko saa mel ne ko Mbàkke mën ma fii de noo ko fi góorgóorlu ay millions nga nga fi dana la fi fekk. te place boobu bis bu ne ñu fay ma ci ay millions ma bañ. ba fi ñu toll nii ba fi ñu toll nii te juróom-ñetti téeméer laa ko. nga ko jëndee woon waaye fekk na ma fa Mbàkke. macha allah koy ñaanal yàlla. xare ko aljana. jërëjëf yéegi ruuxam ci barsàq Muhammadu Rasulullah. macha allah. alayhi salaatu wa salaam. di ñaanal sëñ Ahmadou Mbàkke mi fi nekk. allahumma di ab taawam. yàlla guddal fanam. njabootam yëpp yàlla teg ci loxo. xam naa woo ñu may ci Yaasin tuuti rek. ñu daal di mën a tàggatoo. bindam baa sell. ndeysaan cëram yaa jot mu sempal. ndeysaan borom bu ko mool du cuune te kaare Yaasin. bindam baa sell. cëram yaa jot mu sempal. tëggam bu ko mool du cuune te kaare Yaasin. Seydina Muhammad
guddul ba ni seen waaju ko seen ni cayka Seydina Muhammad deful ab duuñ ba tax nga ni cam fa yaasin Seydina Muhammad réyul ni fa tax ne gaañi dox di fangat di fang mel ni mbaami tugal fa yaasin Seydina Muhammad wóol ba ni koŋ taw yaramam du laal weñ siwul ba ni lambaxit ak jub na yaasin Seydina Muhammad day saf kumba liiti siw ba na rucca sooful ñantu xasab lu may taxawaayu yaasin Seydina Muhammad wetam dafa njandi biiram sew ma xeeraar lu sul noojul te li xam ne laaj fa yaasin Seydina Muhammad su defoon làmb yow jaal yaa di saambar dabal dóor joggil jàggil daane ñu fi kontar Sëriñ Tuubaa fa yaasin. tubaarkàlla macha allah suñu ak sa jërëjëf suñu ak sa Samb ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant lim ñu wax ci émission bi rek loolu leen gis ci moom ndax tey émission bi dañ ko koo demande rek mu nangul ñu ko nangu bu yomb boo xam ne si wax dëgg yàlla foogee wuñ ko woon noonu Samba ragal naa ni mu mel tamit bu ñëwee ci émission bi tamit noonu la demee tey wax nañu sax amul benn kum dox la ci digganteem wax dëgg yàlla dafa ñëwoon fii di jaale si suñu nijaay ci Kër Ñang ñuy fàttali sax suñu ak sa ci këram gi ci Kër Ñang fi leen ko fekk ñu am mbégte bu baax suñu ak sa di la gërëm bu baax a baax di la sant ci li ñuy accordé sa temps bi ci Kër Ñang TV am naa kàddu yi tàggatoo rek laata Samba di tëj. jërëjëf kàddu tàggatoo yi mooy nuyu sëñ Baara Ñang mi nga xam ne tey mooy xalifa Kër Ñang ndeysaan di am mbégte ci dëkk gi ma dëkk Kër Ñang jërëjëf dëkk ci biir ndigalu sëñ Touba loolee mu joxoon sëñ Maodo Fadiama ni sëñ Mbàkke Bousso demal nii ni sëñ Maodo Fadiama demal nii ndeysaan mu ndigal loolu ma ñëw dëkk ci wallaay loolu rafet la ci man macha allah di ñaanal sëñ Cheikh Ñang mu fi bàyyi ko wallaay wallaay bu yàggul sama aj bu mujj gi ma mujj aj Màkka maa ngi moom ñoo ànd ndeysaan tawaafandoo dawandoo Safa ak Marwa wallaay ndeysaan Muna ak Musdalifa yooyu yëpp maa ko ànd ak moom sëñ Cheikh Ñang macha allah maa ngi koy ñaanal yàlla xare ko aljanna allahumma amiin di nuyu ñëpp ak sëñ Mouhamadou Dramé mi fi bàyyi wallaay ndeysaan jàng su fasida wallaay daanaka moom ma gën a xiirtal ci Kër Ñang ndeysaan di nuyu chef de village Moussa Gueye jëgël ñëpp ak yéen nuyu yéen ñi doon présenté ñoo ko bokk ñoo ko bokk di am mbégte ak seen mbokki internet yi jërëjëf jërëjëf Sam jërëjëf si ak sa jërëjëf mbokk internet yi ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ñu àndoon ko ak sëñ Modou di ñaan ñu fekkee ko ak beneen émission ci ak beneen rendez-vous ci beneen invité ci Kër Ñang TV jërë ngeen jëf Jambambe Yaasin Jaal jaaloy Mbambe Yaasin Jaal Jambambe sallallahu alayhi wa sallam